ëlliwa ji daa dëppoog allahul mahfuz di fa tuxale di fa delluwaat itam mu mel ne seetu ci moom daanaka moo tax nag kon muy mbind mu rëy mu am doole mu diis mu mat a waggar mat a war mat a am teggin yooyu ànd ak moom ndax ginnaaw sunu borom da ciy bëgg ba di ci puukarewu fa kanam mursaloon ya ak jaam ña xejjam ya loolu lu mat a fonk la baaha bi xattillaahu kulla mursali xam nga loolu wax na ko ak yeneen yi ni mel yàlla itam maanaam bunt bi ma xaside yi buntu ngërëmul yàlla la itam mooy mbindum sëriñ bi rek ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu loolu la sëñ bi wax kon kii jàng xasida loolu yi la war a xam ne mi ngi tiim wax di tudd yàlla goo xam ni gu foor la ci ruuxam maanaam jëmm yi ak bakkan yi ma ne ñëpp a wéradi ñëpp a feebar waaye li gaaw ci faj ko paj mi li ko gaaw ci faj ko mooy tudd yàlla yii te loolu xasida yi mooy la ci jiitu yow booy jàng xasida xëy na mën ngaa bañ a xam li xasida gi wax sa yoon sax bu mu nekk ci loolu waaye jëmmi xasida gi moom am na jëf ju muy jëf ci sa xol ak ci sa ruux ak ci sa jëmm ndax kii jàng xasida ruux gi moom xam na lépp xam nga ruux moom yàgg na fi dañ koo jël indi ko ci jëmm ji waaye suñu borom waxoon naa ak ñoom ca ba dara xewagut alastu bi rabbikum kon moom xam na lu baree bare moo tax booy jàng xasida dana xam lii ngay jëflanteel xasida gi moo tax sa ruux